asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul yokk wér yokk dal yokk jàmm si réew mi yokk xéwal di wax nit ñi rek mu leen wax toujours nañu muñ sabablu tey ñaan ginnaaw bi nga muñee sabablu danga koy boole ñaan ndax ñaan mooy gànnaayu jullit te yàlla it moo ni ñaan leen may leen ud'uunii astajib lakum kon nit ki amul lu dul ñaan ñaan nag ba nay façon danga ñaan ngir kaaraange danga ñaan ngir ubbeeku tey saraxe aussi lu am solo la sarax ndax dana fangu lu bari dangay ubbi nit aussi bari na ñu bari ñoo xamante ni doon nañ am jafe-jafe sarax leen si génn ne ku ne war ngay xam sa sarax di ko def xam bis bi nga ko war a def dafa am solo te it def ko fa nga ko war a def ndax sarax it dafa am ñu ko yelloon wàññi ngis tam di wax sama mbokk nag jaaykat yi nga xam ne am na lu ma ñaanoon mooy luy ubbi dinaa leen dénk ñaar benn bi dama leen koy may muy fanweeri basmala ak ñett 33 basmala nag mooy bismillaahi rahmaani rahiim nga xam ne lépp looy def rek moo nekk tàmbali bi nga ëf ko def ko fanweer ak ñett ëf ko si ndox mbaa nga ëf ko si suuf mbaa nga ëf ko si lu la neex wis ko si njaay bi wala si place bi si kàttan yàlla yaay moo ko def yàlla mën na suuti ba du lamb loolu dama leen koy may lii ma leen di wan ni kii mooy matum kéwél reeru matum kéwél moo nekk nii muy lu doy waar ku ko mën di soccoo si baax na moom mbégte rek incha allah rabbi kii bari na xam-xam yu si nekk ne woon naa ne yàlla lu mu wàcce rek lu mu wàcce si ngëneel doomu aadama tax mu wàcce ko lu am solo booy dem si mbooloo sax nga dagg si tuuti yéey ko def ko sa poos mbooloo moom doo fa rus doo fa am gàcc mukk incha allah muy matum kéwél looy doxee rek mën nga ko def yéeyal ba mu mokk rek caat li nga def ko sa poos yéen demal si kàttanu yàlla mu leen dimbali kon képp kuy jaayet boo ko mën a am di ko soccoo non seulement na setal say bañ mais dana la ubbi lu baax a baax ci moom ñu wax dunku naat moo nekk nii lu yéeme la am na ñaan gu muy àndal mooy ñaan gii mu ngi gis ni boo fexe ba am si ñaan gii boo def commerçant marchandise bu bees boo am da ngay jël kii lem ko ba mu doon lem boo ko lemee ba mu nekk benn këyit bu ndaw nga wut butéel def ko si boo defee def si ndox bàyyi ko si biir ñu ngi koy leen taxaw bi biir butéel bi su ko defee saa yoo amee marchandise bu bees ba nga def dara rek càppal tunku naan bi si saafara si nga wis ko si marchandise bi si kàttanu yàlla na ko jaral jarte bu gaaw kii moom kuy jaay ku yor boutique wala kër war nga ko am suul ko si biir kër moom lu yéeme la ndax moom dafay aar place kii boutique boo ko def wala kër boo ko def lépp lu fay doon yàqu da koy toj bu ñu fa dugaloon gàllaaj tey sax pour yàq kër leneen nga dugg na suul ko si kër yi loolu toj na lu mu fekk da koy toj te leneen duggati toj kon kaaraange la bu am solo si kër si place jaayukaay li la ñu doon mbokk yi di leen ñaanal tawféex ak jàmm ñeent ak jàmm